بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن الشيخ الخضيم القائل الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen di ziar ci fii ci seen chaîne di fàttali suñu diine TV di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir xalif général kullu murid di ñaan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu dollee guddal aw fanam te yokk ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne jóge ci réew mi yépp di ñaan yàlla su moom dolle ci réew mi jàmm jàngoro ji fi nekk itam lëmb réew mi yàlla na ko fi yàlla jëlee ba ñëpp mën a dellu ci seen yitte bu ko defee nag mbokk yi tey ñu dellu ci seen ñaareel jotaay ci seen émission bii nga xam ne moo di tazkir nga xam ne dañoo baaxoo di indi lenn ci mbindum sëriñ bi wala lenn ci ay xadis wala lu mën a doon rek ndax émission bi moom turu bi tazkir la day fàttali suñu borom moo nañu fa zakkir wa inna zikra tanfaul muminin day leen fàttali ndax fàttali dina jëriñ kan ka gëm ndem ñëpp way gëm lañ nag kon ñuy fàttalante ak yéen tey ñu bëgg a indi benn nettali boo xam ne nettali bu am solo la ba tey rek téere bi nga xam ne moo di silkul jawahir fii axbaari sarair du téere bu am solo comme ni ñu ko waxee woon nettali bi tey xikam la xikam bu ñu ko waxee moo di wax joo xam ne day gàtt lool waaye day bëri njëriñ loolu la suñu borom wax ci alxuraan ne wa man yu'til xikmata faqad uutiya xayran kasiira képp koo xam ne jox nañ la xikam rek li muy firi mooy jox nañ la yiw wu bëree bëri waa ji tey dafa topp benn borom xam-xam boo xam ne dafa amoon xikam ngir di ko laaj ay baat buñ demee téere ba sëriñ di wax ne ne wa tabia rajulun xakiman 700 farsaxin fi 7 kalimaat benn waaye ngi nii daa toppoon benn borom xam-xam boo xam ne dafa amee xikam topp ko lu mat téeméeri kilomètre ngir mu xamal ko juróom-ñaari baat kon ñooñu xam-xam da leen a jaraloon juróom-ñaari baat rek moo taxoon mu topp waa ji lu mat téeméeri kilomètre ngir mu xamal ko juróom-ñaari baat waaye nag juróom-ñaari baat yu ama am solo buñ ci dikkee danañ xam ne matoon na ko wala sax ëpp na ko bit njëkk mu ne ko fa qaala lahu asaluka an ilsamaai wa ma athqalu minha mu ne ko maa ngi lay laaj asamaan ana lan moo ko gën a diis asamaan si nga xam ne moo ñu tiim amul lu ko téye amul poto amul dara lu diis la suñu borom bu ko téye waa ji di laaj borom xam-xam bi ne ko maa ngi lay laaj asamaan ana la moo ko gën a diis mooy laaj bu njëkk bi ñaari laaj mu ne ko wa anil ardi wa ma awsaa minha maa ngi lay laaj tamit suuf gi nga xam ne moo ñu wër ana lan moo ko gën a yaatu suuf lan moo ko gën a yaatu loolu mooy ñaari laaj bi ñetteel laaj mu ne ko wa anil bahri wa ma aghna minhu maa ngi lay laaj itam géej ana la moo ko gën a oomal géej ku ne xam ne dafa oom maanaam dafa riche lu ne ngi ci biir géej waaye nag waa ji ne ko maa ngi lay laaj géej ana la moo gën a riche waaye tam mu ne ko wa anil xajari wa ma aqsa minhu maa ngi lay laaj doj ana la moo gën a waw doj li muy waw waw mu ne ko maa ngi lay laaj ana la moo gën a waw waaye tam mu ne ko wa anil naari wa ma axarra minha sawara daa tàng lool waaye itam waa ji ne na ko maa ngi lay laaj sawara ana lan moo ko gën a tàng mbokk yi sawara lu ko gën a tàng la ko waa ji laaj waaye itam mu ne ko wa ani salji wa ma adbara minhu maa ngi lay laaj itam galaas lu sedd la bu daa mu ne ko maa ngi lay laaj ana lan moo gën a sedd galaas juróom-ñaari laaj bi nga xam ne moo ci mujj mu ne ko wa anil yatimi wa ma azalla minhu maa ngi lay laaj jirim ana kan moo ko gën a torox jirim daa baaxoo torox mooy ko xam ne amul ndey wala amul baay day tumuranke waaye nag mu ne ko maa ngi lay laaj kooku ana kan moo ko gën a torox kon mbokki juróom-ñaari laaj yi la waa ji laaj borom xam-xam bi ngir mu war koo tontu ci juróom-ñaari laaj yi laaj bu njëkk mu koy tontu ne ko qaala lahu al buhtaanu
alal barii asqalu min as-samawati sab'i mu ne ko duural koo xam ne ku set wecc la nga fexe ba yàq aw deram fu mu jaar dootu fa doon dara nga tilimal ko loolu de waa ji nee na ko moo gën a diis waxumal asamaan de waaye juróom-ñaari asamaan sax loolu moo leen gën a diis kon mbokk yi duural ku set wecc koo xam ne taxul dara nga sosal ko rek fexe ba waxal ko lu ñaaw xëy na neexu la wala soofu na lu safu la daal nga fexe ba yow tuumaal ko wax ci deram bi loo xam ne leer na ne yow nekkul ci moom sëriñ bi nee na ko loolu de moo gën a diis waxuma la asamaan de waaye juróom-ñaari asamaan yëpp bu ñu leen boole woon teg ci balance loolu nga def moo ko gën a diis kon li muy tetere rek mooy loolu bàkkaar la boo xam ne bàkkaar bu mag a mag la wal iyaazu billah yàlla ci yàlla musal ñaareel mu ne ko danga maa laaj ana suuf la moo gën a yaatu mu ne ko wal xaqu awsa'u min al ardi mu ne ko maa ngi lay xamal ne dëgg de moo gën a yaatu suuf dëgg lu am solo la ndax nit ki du dañ di wax dëgg di wax dëgg di wax dëgg ba mujj ñu bind ko fa suñu borom takkal ko mandargay siddiquun nga xam ne kooku lu mu waxati rek dëgg lay doon waaye safaan ba itam noonu la nit du dañ di fen lu muy wax du ci seet yàlla di wax ba mujj ñu bind ko foofa suñu borom kii daal fenkat la nga xam ne lu mu waxati rek bu naroon doon dëgg sax suñu borom da koy bëj def ko ay fen moo daloon waaja ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa ñëw taxaw woote na ab yonent la wax lu ko neex mujj gi dem na bañ tuddee ko musaylimatul kazzab nga xam ne lu mu wax rek ay fen la musaylima bu toogoon fii ñëpp toog ab xar di ñëw mu ne léegi di ñëw de xar la suñu borom day def bu ñëwee ba ci kanamu nit ñi ab bëy lay doon ndax fen gum yàgg fen kon itam dëgg noonu la mel boo demee di dëggal bu yàggee da ngay dem ba yow loo waxati rek dëgg la te nit ki bu fexee ba xam ne kàddoom am na kàddu gu sax muy dëgg kooku texe na waaye itam nit bu fexee ba lu mu waxati rek nag kooka la diw diw day waxam jarul dóor sa doom kon kooku mu ngi dund waaye faatu na mu ngi dund waaye amatul kàddu kon nañuy sàmmonte ak dëgg lépp lu ñuy wax di ci xool dëgg moo tax mu ne ko danga maa laaj ana dëgg moo gën a yaatu suuf danga maa laaj lu gën a yaatu suuf ma xamal ne la dëgg de mooy li nga xam ne moo gën a yaatu suuf mu ne ko itam laaj nga ma la moo gën a woomal géej mu ne ko wal qalbul qaani'i a'na min al bahri lay xamal ne xol boo xam ne dafa doyloo yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo gën a woomal géej képp koo xam ne doyloo nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu yàlla dogal daf lay neex kon yow yaa ki nga xam ne yaa gën a woomal géej ndax lépp lu suñu borom dogal rek neex na la lépp lu yàlla indi rek ànd nga ca ndax suñu borom kat ay dogalam maanaam jaam bi da cee mënul dara day sabablu rek waaye yàlla mooy ki nga xam ne mooy kiy dogal moo tax mu ne ko danga maa laajoon an la moo gën a woomal géej maa ngi lay xamal ne xol boo xam ne dafa doyloo yàlla suñu borom de subhanahu wa taala moo gën a doylu waaye itam moo gën a woomal géej ak li nga xam ne bëri na njëriñ lool mu ne ko danga maa laajoon itam ana lan moo gën a waw aw doj ku ne xam ne lu waw la mu ne ko wal qalbul kaafiri aqsa min al xajari xolub koo xam ne dafa weddi yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala yàlla ñu ci yàlla musal ab yéefar xolam day waw koŋ mu ne ko xolub yéefar de maa ngi lay xamal ne moo gën a waw aw doj ndax kooka loo ko waar loo ko wax du ko mus a nangu du ko mus a dégg li ko waral nag moo di kooku ab xolam daa waw den na ba suñu borom kaste ko dàq ko ci nga xam ne moo di tawféex amatu ko mënatu la dégg dëgg mënatu koo gis ba koy gëm kon kooku xolam dafa waw moo tax mu ne ko xoolub ki nga xam ne dafa weddi yàlla de mu yéefar bi moo gën a waw aw doj yàlla ci yàlla musal mu ne ko itam yaa ngi may laaj ana la moo gën a sedd galaas lu sedd la waaye mu ne ko alwaasiqi billahi adbaru min as-salji mu ne ko xolub ki nga xam ne dafa sukkandiku ci yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala wa sadrul waasiqi billahi adbaru min as-salji ndax kat suñu borom képp koo xam ne wàkkillu ko ci moom képp koo xam ne jël nga say mbir yëpp bàyyeekoog yàlla da nga fekk ko suñu borom doon ko doy sëkk ndax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbu képp koo xam ne wàkkillu nga ci yàlla da nga fekk yàlla moom mooy ku mat sëkk koo xam ne ko wàkkil say mbir doo ko réccu moo tax mu ne ko yaa ngi ma doon laaj la moo gën a sedd galaas waaye maa ngi lay xamal ne képp koo xam ne wàkkilu nga ci yàlla jël say mbir yëpp bàyyee ko moom lu mu dogal da lay neex kon sa xol day sedd saa su ne moo tax mu ne kon xoolu ki nga xam ne dafa wàkkilu ci yàlla moo gën a sedd galaas mu ne ko itam laaj nga ma sawara la moo gën a tàng li muy tàng-tàng waaye maa ngi lay xamal ne wa sadrul xarisi aharru min an naar ki nga xam ne dafa xër xolam moo gën a tàng sawara ku xër mbokk yi mooy ki nga xam ne dafa tàng soxla comme ni ñu ko waxee lu mu bëgg rek day bëgg si saa si mu am te mbir te réewul noonu ndax kat li kulli shay'in ajal mbir mu ci nekk rek daa am app
kon du fekkee yaa ngi bëgg mbir di ci sonn te fekk na ab ba coragul itam doo ko mën a am kon li fi nekk mooy sa xol day tàng sa dënn day tàng ndax da ngaa xër da ngaa bëgg loo soxla ci saasi rek mu am te loolu kenn mënu ko am moo tax mu ne ko laaj nga ma lu gën a tàng sawara waaye maa ngi lay xamal ne xolu ki nga xam ne dafa xër moo gën a tàng sawara juróom-ñaareel bi nga xam ne moo ci mujj nag mu ne ko danga maa laaj jirim bi ana kan moo gën a torox mu ne ko ki gën a torox ab jirim de mooy wan na maamu isan kashafa amruhu linnaasi azallu min al yatimi mu ne ko maa ngi lay xamal ne rambaajkat bi kat bés bu ñëpp demee ba xam ne kii kat ndekee rambaajkat la kooku mooy gën a torox ab jirim rambaaj lu bon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul jannata namaamun nee na ajjana moom ñëpp danañ fa dugg ba mu des ki nga xam ne dafa rambaaj mooy ki nga xam ne day fekk ñaar ñoo xam ne dañoo neexoo lool ay xarit lañu ay borom kër la ak soxna mu dox ci diggante bi dem ci kii wax ko lu ñaaw dem ci kële wax ko lu ñaaw ba ku ci nekk dootoo bëgg a gis sa morom ñu jaaree fa yàqoo dañu wax ne seytaane bu xëyee day yebal ay gaayam ñuy dox ci mission kii bu ñëwee ci guddi gi ñu koy rendre compte kii ne ko man de fexe naa ba diw jël jaas yi jam sàngam fexe naa ba kii sàcc fexe naa ba kii nangam fexe naa ba kii nangam waaye nee nañ ki nga xam ne mooy ñëw ne ko fexe naa ba doom bàyyi yaayam fexe naa ba jëkkër nangam kooku la xëj taf ko ci wetam ne ko yow de jàmbaar nga yow nag yaa def mission bu mag bi kon seytaane li nga xam ne mooy mission bi gën a rëcc ci kaw suuf mooy fexe ba doomu aadama yi def nii te rambaaj loolu lay dox moo tax nag mu ne rambaaj bi saa bu nga xamee ne dem na ba ñëpp xam ne kii ab rambaaj la mooy ki nga xam ne moo gën a torox ab jirim kon yàlla ci yàlla musal kon mbokk yi juróom-ñaari baat yi nga xam ne moom la waaj toppee woon borom xam-xam bi di ko laaj muy juróom-ñaari laaj yoo xam ne juróom-ñaari laaj yi am solo la borom xam-xam bi leeral ko kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax kon xam naa bu ko defee dañuy taxawlu fii rek tey ci seen ñaareel jotaay di ñaan yàlla suñu rabbi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp lépp loo xam ne jub na ci kaddu yi ñu sante ko yàlla waaye te lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu di leen fàttali rek ngeen abonné ci chaîne bi fàttali suñu diine TV te bés cloche bi ngir bépp waxtaan boo xam ne jaar na fi borom xam-xam yi def ko ngeen mën cee jot insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.